bisimilah leen ci seen chronique sur nutrition tey jii la alxames yemoo ak fukki fan ak ñeent ci weeru février docteur Bine Cheikh Seck ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndeye Khady. ñu ngi ci chronique numéro 100 egg nañu ci téeméeri numéro bi macha allah tey kon dañu ko jagleel chips docteur lan la mandargaal chips. waaw chips en général ñu ngi ko defaree pomme de terre donc pomme de terre la bu ñuy jël tagg ko en fine lamelle maanaam tranche yu sew a sew daal di ko saaf. alors chips boobu mën na nag am na ay chips yoo xam ne du pomme de terre lañ koy defaree man li may gën a waxtaanee tey mooy pomme de terre mais am na ay chips yu ñu defaree mboq am na ay chips yoo xam ne pataas lañ koy defaree am na ay chips yoo xam ne sax ay fruits la comme ay banane lañ koy defaree mais pomme de terre lay gën a waxtaan. alors chips yooyu en général soit ñu ngi koy def ay espèce de goûter wala ñu def ko apéritif maanaam ko balaa nit ki di reer wala añ ñu servir ko chips wala ñu def ko accompagnement c'est-à-dire mu du boole ko suñuy ndawal yàpp ginaar et cetera. man li ma gis utilisation bi gën a fréquent fii Sénégal mooy loo xam ne la dañ koy faral di lekk entre les repas donc mu mel ni benn espèce de goûter collation di ko surtout nag di ko jox xale yi ñu koy yóbbaale école wala ñu koy lekk ci kër gi mu nekk daal benn goûter loolu laa ci gën a gis te nag gis ni am na marque yu bari yuy juddu fi mu nekk nii y compris ay marques locales yu bari ma gis publicité bu bari li ñu ciy def aussi autour ma xalaat ni daal il est temps que ñu def le point sur les chips ñu xam dëggantaan lan moo nekk ci chips. waaw docteur est-ce que chips am na lu mu ñu yokk ci suñu koy lekk. waaw bu ñu xoolee ci maanaam ci lii kii ëmb nutrition ak valeur nutritive chips amul benn valeur dañ ko wax une bonne fois dégg ko ñëpp comprendre ko. parce que loo xamante ne amul ferñeent bu ci nekk chips. amul benn vitamine wala sel minéral boo xam ne mën nañu wax tiens chips yi de lii moom gis ñu ko donc amul loolu yëpp nekku ci amul benn ferñeent boo xam ne dafa essentiel yu nekk ci chips. par contre am na ñaari nutriments yoo xam yu ci nekk yoo xamante ne moo ci gën a bari te yooyu la ñuy gën di daw moom la ñu en tout cas war a gën a wàññi ci suñu alimentation te loolu muy graisse donc matière grasse parce que dañ ko saaf et puis ñaareel bi muy xorom. alors ku jël chips paquet bu ndawu chips mooy yeeg paquet yooyu ñuy faral justement di jëndal xale yi yooyu mooy paquet yi nga xamante sachet yi nga xam ne kii la fanweeri gramme la à peu près 30 grammes loolu ku ko xayma mooy fukki ak juróom ba ñaar fukki chips ci loolu kese nga xam ne lu ndaw la mën nañu jàpp ni benn kuddu tubaabu diwlin mi ngi ci te ku jël benn kuddu tubaabu diwlin loolu mooy lekk nga le tiers de li nga soxla yëpp ci diwlin ci bés bi. te loolu ci benn paquetu chips bu ndaw boo xam ne suurul kenn. déjà boo ko jëlee rek jël nga un tiers de li nga waroon jël ci diwlin ci bés bi yëpp. ci wàllu xorom boo jëlee paquetu chips bu ndaw boobu. mi ngi la moitié xaaju xorom si yëpp bi nga xamante ne moom la ñu lekk war a lekk ci bés bi. mi ngi ci benn paquetu chips bu ndaw boobu nga xamante ne mooy 30 grammes. maanaam ñeenti 3,5 grammes ñetti grammes ak genn wàllu xorom mi ngi ci paquetu chips bu ndaw. su ko defee ñu ne ki ni chips dafa doon loo xamante ne amul valeur nutritive te koo xamante ne te loo xam ne la ñam la boo xam ne dina yokk risque am ay feebaru xol parce que dafa bari graisse. et puis feebar boobu ñuy wax hypertension artérielle parce que dafa bari xorom. waaw wax na ni amul valeur nutritive kon su ma la déggee mel na ni chips kon amul njariñ docteur ndax kon tey jot nañu génne ko ci suñu lekk ak lekk suñu doom yi. man li may wax mooy li gën bu fekkee nit ki daal soxlawul lekk chips du loo xam ne ñoo toog di ko damm xëy na bu ko gisee la koy lekk. ñëpp mën nañu ñooñu ci catégorie boobu yëpp mën nañu bàyyi chips ku mën a bàyyi chips parce que amul benn njariñ te dafay mën na indi lu baaxul ci suñu yaram. par contre ñi nga xamante ne dinañ koy lekk chips nañ jàpp ni benn ñam la boo xam ne dañ ko war a lekk de manière très irrégulière maanaam dañuy toog ba nam ko jënd ci benn lekk ko mu jeex. mais du ñam boo xam ne war nañ koo denc ci suñuy kër yi du ñam boo xamante ne surtout war nañ koy jox suñu xale yi damay gis ay xale bari na fi. xale yoo xamante ne bés bu yàlla sàkk dañ leen di jox ñetti paquetu chips ñu yóbbaale. ñu yóbbu ko école bu ñu wàccee ñu ngi koy jënd ci boutique ba ñu ngi jënd chips yi. et nañu jàpp ni comme ni ñu ko faral di waxee feebar yëpp ñuy wax tey di ko ŋaañu muy ay diabète ay feebaru xol ay hypertension bu nit ñi nekkee xale dañ feebar yooyu commencé meññ ci seen yaram. donc suñu doom yi dañu war a sàmm li ñuy lekk surveiller ko bu baax a baax te aussi gis nañu ni chips en général benn paquet du la doy
da ngay jël benn sachet du feesal sa biir. su ko defee nga lekk ñaar mën nga ci lekk ñett ba nga xamante ne li ngay jël ci graisse ak xorom dina bari loolu bon nag man nee naa bu ñu ko mënee bàyyi nga ko bàyyi bu fekkee ni nit ki mënu ko bàyyi mu lekk ci tuuti bu toogaatee lu yàgg mu lekkaat ci tuuti. mais bàyyi ko moo gën. waaw ci wàllu wér gu yaram est-ce que am na chips yi talente seen moxam ci biir chips yi. alors bu fekkee ni déjà xam nga en général saa yu suñu mënee toggal suñu bopp loolu moo gën. bàyyi lu gën a néew ci aliment industriel maanaam ñuy jënd les aliments transformés liñ ciy lekk li mu gën a néew mu gën a baax ci ñun. donc chips lañ jàpp ni mën nañ ko toggal suñu bopp. parce que il suffit que ñu jël pomme de terre yooyu dagg ko comme ni nga ko waxee en fine tranche. ba noppi boole ko tuuti diwlin ba noppi togg ko ci four bi bu génnee dafay war nañu régler nag four bi d'une certaine manière bu génnee dafay mel ni chips mais ni chips di dëgëree noonu di craquant noonu lay mel mais seulement diwlin boobu yëpp du ci ànd xorom soos yëpp yi nekk ci yu industriel yi du ci ànd donc defaral ko suñu bopp moo gën. alors bu fekkee ne nag dem nañu bay jënd am na chips yoo xamante ne ñuy jaay yoo xam ne kenn saafu leen mais dañ ko defar ci four lañ ko defaree. alors bu boobaa graisse bi ci nekk day wàññeeku de moitié. xorom si aussi la ñooñu mën nañ ko bañ a mën nañ ko wàññi comme mën nañ ko bañ a wàññi mais surtout graisse bi mooy wàññeeku suñu toggee chips yi ci four au lieu que ñu koy togg ci au lieu que ñu koy saaf donc may wax ne rek ni. Le plus simple mooy ñu defar li gën mooy ñu defaral ko suñu bopp te bu boobaa encore une fois mën nañu dem ci internet bi et recette chips au four fait maison ma nga foofu te mën nañ ko accéder facilement. Page Facebook. alors page Facebook bi mooy Sud Nutrition ñu leen di ñaax ngeen gën a bari ñëw seet si ñu laaj ñu seeni laaj suggéré ñu ay thèmes aussi et puis jàpp ni mën ngeen déglu et puis wala seetaan suñu chronique passé yëpp ci page Facebook bi Sud Nutrition. jërëjëf Val d'Afrique jërëjëf yow itam docteur Bintou Cheikh Seck. jërëjëf Ndeye Khady.